ma jugte bàkk rabbana moom mi ñu indi àddina yabal ci ñun sayyidana mooy ngën gi doomi Haashimi ma roy fi xaadimu rasul ci tagg jëw riinam rasul bam xëy ko jox mbootu musul jébbal ko yit li ram mi ma soññi tey te soññi waat ñu sax ci jaamu farlu waat ñu roy yoneen ba julli waat solli alayhi sallimi ndax moo di gën ji Adnaan ki yàlla wax ci alquran moo nit fi kulli zaman solli alayhi sallimi màggal gu dee ganeem galaay soññi ku dee mbokka ki waay nu jëf ci ngir nabe di waay solli alayhi sallimi maa tànq naan ci kaasi leer buy Mustafa saaqul di buur may woote ndax fépp a ngi leer ci mbooti gën ji Haashimi ki yàlla kañ ci ay jikkoom jiital ko te julli ci moom wax ñu ni nañ julli ci moom salli alayhi sallimi moo tax ma soññi man Xaadim te soññ gaa yu bokk daam akuk feneen ñu sax ci jéem julli ci gën ji Haashimi julli ci moom du rekki wax jëf ci mbiram mooy ji mu saax kon farlu leen ñu bokk faax ñépp ci ngën ji Haashimi nan jëf ci mawlidi nabi moo meg ci jël ndaaxu mi rabu imaamuna di sang bi solli alayhi sallimi kajug ba def ci moom dërëm bur yàlla sotti lay ngërëm tàbbal la yit ci ay ramam salli alayhi sallimi ku jeg ba def ci moom dërëm bur yàlla sotti lay ngërëm tàbbal la yit ci am ramam salli alayhi sallimi ku togg ñam ngir mawlidaam jébbal ko ñi di aw ñu ñam bur yàlla dolli ay ndamam ngir jën ji doomi Haashimi leeram la buur yàlla jéggal moo jiitu ñépp kon xamal ni mooy ka jiitu ña azal solli alayhi sallimi allahu moo julli ci moom malaaka yépp def ni moom bur yàlla ne nan def ni moom ci kii di bàyyi Qaasimi sàkkal ci kaw moo den ci yow jëf ci guddeem gi fee si yow góor ak jigéen mag baati ndaw jëf leen ci sibtu Haashimi lu jëf ji rëy rëy bul ko naw xéewal ya muy juddoo karaw day dotti fay gu mel ni taw nañ jëf ci doomi Haashimi lu jëf ji rëy rëy bul ko naw xéewal ya muy juddoo karaw day dotti fay gu mel ni taw nañ gën ji doomi Haashimi moo raw yeneen ya jiitu woon di seen imaam te ñi rawoon guddig rañaan gali xewoon usañ ci bàyyi Haashimi moo raw yeneen ya jiitu woon di seen imaam te jiitu woon
guddig rañaan gali xewoon xuus nañ ci joomi Haasimi fasuuna ma julli ci moom màggal guddeem gi feesi koom ci bernde ak leeral meloom ndax ñu di gën ji muslimi moo mat ci jikko ak melo moo ràng mbër ya ay melo yu dee fi naw moo am solo nañ julli wax wasallimi ci moom ta sañci séeba saa guddeeg bëccëg fajar kaza buntayi nan niha kaza moo war ci sibtu Haashimi lii wax ji mooy ya nit ku jóg màggal guddeem gi ndax ñu jaag ka jëf ci moom dolli ku saak nan sax ci salleek sallimi lii wax ji mooy ña ñëpp jóg màggal guddeem ga ndax ñu jóg ka jëf ci moom dolli ku saak nan sax ci salleek sallimi lii wax ji mooy na ñépp juug màggal guddeem gi ndax nu jaag ku jëf ci moom dolli ku saak nga sax ci salleek sallimi xam naa ni tagg gu Mustafa moo gën di wee tarak shafa taraw kadaw marwaak safa nan wayta doo ni muslimi naaxat mu way wi gëstuwaat ñaan yàlla may nu xel mu naat dafal nu mat tan bañ di tiit te way ci baayu Qaasimi salla wa sallama ala xayri rasuli Mustafa te ñaan ci yàlla mi ala nifnat ka jëm ji Haashimi salla wa sallama ala xayri rasuli Mustafa te ñaan ci yàlla mi ala mi fen ci gën ji Haashimi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil